yalla xol leeram bamou neexo yalla ne dama nek trésor bo xamne ken xamuma yalla ne bama beugé ñu xam ma jari ñoma yalla ne ci la jël ci sama leer bind ci leeru yonenti bi bima joxe sama leer man yalla gëdd leer gi mu daw mu gëdd ko mu del ci mu gëddat ko mu delu yalla ne ko kuni muhammada mu del leeru sayyiduna muhammad yalla jël leeru yonenti bi duggal ko ci ay kiray qudratu chala minnatu chala aizam chala rahma chala shafa'a chala bakiray jeex fukki kiray la ak ñaar kiray bu ñëk ba leer yonenti bi gaaw jaamu nafa yalla fukki jooni at ak ñaar fukki jooni at ak ben ca ba ca top fukki jooni at ca ba ca top juroom ñent jooni at juroom ñetti jooni at juroom ñaar juroom ben juroom ñent ñett ñaar ben leer yonenti bi teul yalla sanni ko ci ay geejju leer muy wajaba bukhuran ashratan mutadani ya geejju leer yu fukku la sayyidul haji malik ne bahrul mahabbati shara bahrul shafa'ati chala bahrul judi chala shal haji malik ne ba geejju leer yi jeexé ñalla jël leer yonenti bi dem ko mam adama lillahi nurun yakuna la mudahu abal wara tahiran fi tahiri shiami shal haji malik ne yalla jël mam adama may mu teud yalla roj ca far ca moñ ga bind ca mam hawa sayyidul haji malik ne mu jël mam hawa may ko adama adama di sey hawa sayyidul haji malik ne mam hawa ñaar fukki ëmb ak ben la ëmb mais ñaar fukki doom ak ben la jur ñaar fukki ëmb ak ben ñen fukki doom ak ben mu firi ni kon mam hawa ñaar fukki ëmb yépp ay cheikh la jur ben ba tiatma mom la jur muy kenn ñu ni ko lutax cheikh haji malik ni tiatma mo yor leeru yonenti bi te leeru yonenti bi du buxante kenn fenn ci lenn motax sayyidul haji malik ni wa ghayru shishin fama tati munfaridan ñu ni ko kan mu ne hawa o mawdo lutax mu ne tazima nuran ghayra musdahami ñu ni cheikh haji malik ku la wax lolu sayyidul haji malik ni wa kana shishun mom wasiyar asli ba mu ñewé ci shish nak muntakhilan min khayratil karami lil khayratil karami min khayratil karami lil khayratil karami sayyidul haji malik ne yalla genn na leer ga ci shisho leer ga dem di dem di dem way yonenti bi di ndiku gor bu mu sa jaar ndiku lu tey la bir bu mu sa jaar bir bu dab la ñu ni sayyidul haji malik bindal mu ne fama zala manhulan min asnab tuhrin ila taybatir rahmin ni'ma usulu sha moy min khayratil karami lil khayratil karami min taybatir rahmin taybatir rahmin min asnab tuhrin ila taybatir rahmin moy min khayratil karami lil khayratil karami min asnab tuhrin min khayratil karami ila taybatir rahmin lil khayratil karami سيد حاجي مالك نه يالا توب لير يونت يالا محمد ديكو يوبو با تا مامو بو نيوا ادنانا يالا دي واتي ليرغا با تا مامو بو نيوا الياس دي ني ديمي با تا الياس سيد حاجي مالك نه مام الياس دا دان وير كابا جي مي بو وير بو وير كابا جي لير يونت بي دا نيك دي ندوغ الياس نان لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك نانا يونت يالا محمد لول لا دان واخ ني ندوغ الياس bañu ilias andal ñu top ci ginaam dañ koy deg wa fi sulbi li ilias yulabi wa yasmau al mawasim bil azin shal haji malik ne ma top leer yonent bi duggé na ci ilias di wacc ba ci mama bu ñëw abdul muttalib ñew fekk ñu sekk zamzam xamna ko ko sekk ñu ne mawda kan la mu ne amru lañu koy wax wa biiru zamzama amrun tamma hawayna qasadan iz akhrajuhu li jawrin kana fil harami ndax amru dañ ko denkon kaaba ga pour mo garder kaaba gi amru nek ci kaaba ga di ca def ay ñaawteef ba gaay da ka amru amru jël alalu makk gi dugal ko ci kaaba ga cheikh haji malik ne alal ja mawda ne ñaari kewel la yo xamni ci wurus lañu ko tege cheikh haji malik ne alal ja ay bu xey hu kay la cheikh haji malik ne alal ja ay jasi la cheikh haji malik ne ba amru jele lolu dugal ko ci bir zamzam sekk zamzam bañu fatte ko mami sayyiduna muhammad bu ñew abdul muttalib mo ñew daldi gëntu gëntu nga ñu won ko fan la zamzam ne seydil shah abdul muttalib dam daldi gënne zamzam ba mu gënne zamzam gënne waat nak alal ja shah haji malik ne ñu jall alal ja diko sédélé néna isnani lil bayti sumasnani li walakum isnani abdul muttalib ne leen dañu koy sédélé ñaar yi kaaba gey jël ñaar yi ma jël ñaar yi ngeen jël ko yeen ñi nga xamni yeen ma wër gaay songo abdul muttalib diko d'accord abdul muttalib niko bo leen bëggé affaire bi nek dëgg
dañuy jël ay bant bantalé ko nga xamné moy suñu aada ñuy bantalé di bantalé di mantalé mais li wërté woor Seydou Hadji Malick né gaña mu duñu seddu néna lepp Abdul Muttalib moko mu ñu jël kabaka mo jël mo jël ñaari kewel nga xamné wurus lañu ko tegge motax ñaari kewel yoy mom lañu teggaté buntu kaba gi Seydou Hadji Malick né ma top Abdul Muttalib gaña de commencé di bañ Abdul Muttalib diko bundu xatal ci makka Abdul Muttalib tedd ñaan yalla ni ko dama bëgg nga may ma fukki doom yu goor sama maye fukki doom yu goor man Abdul Muttalib yo xamni dinañ ma dimbali ci ñi may xex dinañ ma dimbali ci sama liggey na contane yow yalla ba na ray fukkel ba jaamo la ko Abdul Muttalib dimu ñaané lolu yalla may Abdul Muttalib mo am fukki doom yu goor Abdul Muttalib ay jigen la ñëk am wa makka bu ñëk oustaz bo amul doom yu goor duñu la concerner dañu ray toñ bo yoré sa alal ñu nang ko Abdul Muttalib am fukki doom yu goor Seydou Hadji Malick ne ma ngi top Abdul Muttalib yor sama caméra yor sama kharima fa Abdul Muttalib jaar ma bind neena Abdul Muttalib amna ko ñu wax Fatima Fatima amna ay doom yu goor Abdul Muttalib am fukki doom yu goor moy Abdullahi Abdullahi ak magam ak bokkam waye Abdullahi deug la moy baye Muhammad waye du chaatu Abdul Muttalib Abdul Muttalib chaatu bu gor Hamzatu la tuddu ndax Hamzatu bay ba Abdul Muttalib di takale Abdullahi Amina fa lañ ko maye yaay Hamza ak Muhammad ñoo massa ci at boy xol Hamza 2 ans la magi sayyiduna Muhammad motax Abdullahi mi jur yonent bi man ta don chaatu Abdul Muttalib parce que 2 ans la ko Hamza magi ta Hamza moy Hamza moy chaatu Abdul Muttalib Abdul Muttalib am fukki dom yu goor bima amé fukki dom yu goor mu tedd guddi ñu fatali ko ne Abdul Muttalib amna lo waxante won ak Yalla gennal nga deggal sa gent ga Abdul Muttalib bayyi ñaarelu guddi ñu wax ak ko ñettelu guddi ñu wax ak ko ñentelu guddi ga ci la Abdul Muttalib xey daari wo ay domam ni len dama niseron ci Yalla su amé fukki dom yu goor na rek kenn ko jaamo ko ko dom yu kenn ku ne niko bayyi reyma bayyi reyma bayyi fi sama rek ñi nan bayyi reyma bayyi fi sama mak Abdul Muttalib niko dama len di bantale ba mu sanne bantuma nak bantuma ni tegg ci ko Abdullahi Sutrondo Abdul Muttalib départ bi Abdul Muttalib départé japp Abdullahi dal ko gan Abdullahi bant bi yow la dal kon tay yow la wara ray dal jël paka ba Seydou Hadji Malick ne du mu dansa paka bi ba mu ñaw dal jël ben loxo bi tek ci loxo Abdullahi jital Abdullahi fek makka am nañu ñaari xeer xeer bi fi lañuy rayé xeer bi fi lañuy fessé fi ni rayé mo tudd Isaaf fañuy fessé mo tudd Na'ila ne Abdou Seydou Hadji Malick ne Abdul Muttalib ni la def japp ci loxo Abdullahi ci droite bi téy paka bi ci gauche bi wa amma nahwa isafin summa na'ilatin Cheikh Hadji Malick ne muy jabanté isaf ak na'ila bu démé ba fé bëgg ray Abdullahi dal ni fi da kéké dom duma la fi rayé bu ñëwé ba fi bëgg ko fé ray diko fi da gan musé duma la fi rayé di jabanté ba wa quraysh dajé don fukki mak ñoo sét ci ko ñu ni Seydou Hadji Malick lu xew mu ne khaluhu khaluhu la taf'al biza abadan kay la yura 'adatan fil fihr lam turumi ya Abdul Muttalib bu def aada ji nga xamni boko defé ko amadou fukki dom yi goor ci ñun day reey kenn ki te le mus ñu ko def ci fihr Abdul Muttalib taxaw ni len wa numay def dama ko waxante won ak Yalla ñu ko nam di li Khaybar fiha kahimatu ya shaybu ni ko nan dem Khaybar amna fa ben kisane kat bo xamni dina fexé ba dooré Abdoulaye te dina la wax lo koy remplacer ba ñu démé Khaybar fek ba kisane kat ba xamul leen kisane kat ba wax bo leen musane gis ku ray nit sen dekk ñaata la koy tangé ñu ko fukki gilem ni gisane kat ba ni len dem len tek len ben gilem tek Abdullahi bo len sanne bant bi mu dal ci Abdullahi ray len fukki gilem jote ko Abdullahi bo len sanne bant bi mu dal ci gilem gi ray len gilem gi Abdullahi mu ñu indi Abdullahi indi gilem gi ñu sanne bo fukki yon muy téméri gilem bant bi dal ci Abdullahi benel ba mo dal fukkel ba ak ben mo dal ci Abdul mo dal ci gilem ga ñu sanne wa ñet yon mu dal ci gilem ga pour confirmation ñu soga ray gilem ga ray téméri gilem Abdullahi mucc Abdul Muttalib ni japp ci loxo Abdullahi ni ko bay dom kom ko mucc nga dama lay wutali soxna wa Abdul Muttalib min ba'du marra ila fatatu zuhrata zat al majd wal karami kan la wuti mune ma ngay dem ci jamu zuhra jalla zuhrata momay Abdul Muttalib momay Abdul Muttalib amin mu jox ko Abdullahi wa Seydou Hadji Malick ne biñu demé ci voyage amna lu xew ñu ne mawdo lu xew mu ne marra ñom ñaar alam ra'atin tudda bi fatimatin tabghi al mamara ilayha wa hiya lam turmi Seydou Hadji Malick ne ñom ñaar biñu andé romu nan ben jigen
bu ñew ak fatima fatima bi mu ñewé abdul muta abdullah la wax niko nonu sey mak yow nanu laqatu sey juromi minute bu nu laqatu sey juromi minute man ak yow ma may la sama alalu aduna ba mu jeex abdullah niko amal haram fal mamatu dunuhu shal haji malik niko duko mana def parce que moy walidul karami moy sayyiduna muhammad shal haji malik ne mu ba lolu jeexé abdul mutalib japp ci loxo abdullah ñu dem ci kër ga bañu démé amina likay yusayyirha sadfan lidurratiha aminatan naqiyat an sa'ir tuhmi abdul mutalib bamou demé abdullah la ñaan pour ñu jox ko yonent yalla muhammad sayyidul haji malik ni bañu togué de tak sey bo xamna ña assister xamna ko ñuko bayele xamna ñuko sédé cheikh haji malik lu xew mune wa khila zawajaha wahbun wa khila wa haybun ammuha wa murabbiha li khidrihi mi cheikh haji malik ne ku ñu wax wahb mo maye amina ñi ni dedet wa haybu moy maye amina waye nu meuna xew ki maye amina dal moko yaron ci bir kërëm wa murabbiha li khidrihi mi ñi ni sayyidul haji malik abdul mutalib lan la gis ci amina ba takal fa abdullah mune wahya hina izin ala nisa sharafan wa nisbatan wa iftikharan li jududihi mi sayyidul haji malik ne amina jël nañu ko may ko abdullah sayyidul haji malik ne amina sayyidul kar abdullah cheikh haji malik ni guddé aljuma la amina and abdullah leer yonent bi wacc biiru amina ñu ni mawdo ku wax li cheikh haji malik waxul beuyit bobu mais dañi xala sehdumna abdullah zul wazami laylal arubati hal dur fi rajabin summa munadi yunadi musmi al fahimi ñu ni sayyidul haji malik bañu umbe yonent yalla muhammad leer yonent bi wacc ci abdullah duggu ci amina wa ñu doon wota lu ñu doon wax mawdo nan amna ñu doon wota nan an atiru بخيرو خير البخور وافس السجادات تكريما على الخزمي سيد الحاج مالك نانا امينتو فلا جوغي ام عبد الله ما دون امينا غي ام عبد الله با ام 6 mois مي بي مي توب امينا با ام 6 mois داما واني كو دندي سيد عبد الله فيك مو فات ني ني ماودا كاج مو ني با امينا ام بي با ام 2 mois با ما ديمي دي فيزيتا وات فيك ناني عبد الله فات ما تي دك بو ني واخ ابوا قدا بي ابوا عبد الله حين مدى شهران للحمل هذا اشهر الكلمي شهر haji malik ni leer ga baye ko na ci abdullah kon mang ci amina kon amina lay top sayyid haji malik ni amina amuna wa am 6 mois so ko xamne mo umbu yonent bi men baade ma khat qala wa wun yuqalu laha ha anti humilti badran sayyid al umami sayyid haji malik ne yonent bi ñi werante nanu ñi neno 6 mois lañu ko umbu ñi ne 7 mois lañu ko umbu ñi ne 8 mois lañu ko umbu ñi ne 9 mois lañu ko umbu jabal huda suma ba wan wal baha adaban cheikh haji malik ne li gëna woon jappal ne yonent bi 9 mois lañ ko ëmb ndax wër mu dé amna yonent bi ñew ndokkel ci jur ndokkel ci sayyidatuna amina ne ko ya ëmb sunu sang muy sayyiduna muhammad jappal wa jaa adam tabshiran laha wa shishu lahu idrisu nuh wa hud wal khalil simi summa zabihu kalimul laik matu min awwal ash-shahr fi tartibi la tahimi cheikh haji malik ne yonent yalla muhammad guddi al ak dimanche ci guddi wala al dimanche ci fa altine ci fajar al dimanche ci guddi digante guddek beccëk ci na sayyiduna muhammadu gane aduna maka gane aduna fuñu wax cheikh abu talib ni ni dede maka la gane aduna ni ni dede usman la gane aduna wa halla usfana aw daram nu yusufa aw fi shi'bi sayyidina aw al hadi aw al radami cheikh haji malik ne maka amna ñetti tour ni dañ nan maka ta ni nan bakka ta ni nan rada mi ñetti yep turu makka la mo tax ñu ne aw fi shabi sayyidina al hadi aw al radami cheikh haji malik ne bi yonent bi gane aduna xamna ku ko ñëk nampal yaay mako nampal xamna ku ci top suway ba la tuddu ñu ko cheikh haji malik bi nak mu ne aminatu mo ñëk nampal sayyidina muhammad suway ba tu jaamu abdul muttalib la ba mu ñëwé da wax abdul moy wax abo wax bo wax abul lahab niko amina amna dom te gor la abul lahab da contane ba libérer suwaybatu ni lire bi tax ñu lu wéré ma dina ko nampal bala ma dem jaal haji malik ne masru ku ñi wax masru la yonent bi nampandol ci suwayba yonent bi nampandol na ku ñi wax hamzatu moy baye bu ndaw bobu mok yonent bi bokku nañ ku len nampal sir haji malik ne ma ngi top leer yonent yalla muhammad jol ma ka ngay mag sir haji malik ne ma top leer yonent bi jol ma ka am 2 ans ram hababi shehreni am 3 am 2 mois ram am 3 mois taw cheikh haji malik ne ma ngi top yonent bi le xale di mag ci wer yonent bi ci bis sa koy mag le xale di mag ci at
yonent bi ci wer lokay mag seydi haj malik ne ma top leer yonent bi nga jaw nga ja amina nga ja halimatu saadiya halima diko nampal cheikh haj malik ne halima dong nampaluko hawatikun kunna abkaran halimatu ukhra indaha min bani saadi شالاجي مالك نه ما توب لير يونتي الله محمد ماود نه يونتي بي دم ما توب جا يونتي بي دم ما توب جا يونتي بي دم ما توب جا بسجدنا محمد ماغ بام 6 ans شالاجي مالك لو خاو موني يونتي الله محمد بما امي 6 ans موم يونتي بي لا يايم جا فاتو قدا بي ابوا عبد الله حين مدى شهران للحمد هذا أشهر الكلم وعام أربعة أو ستة هلكت أم النبي بأبواء أبي سهمي عبد الله فم فاتو فلا آمن فاتو نياري بامل يدن نيني كولي تي يالا نمو موراني خارلين ما جاكنا مانغي نيو سيدي حاج مالك نه مانغي توب سيدنا محمد بآمن فاتو كنيوا أم أيمانا موكو بوت وهم أيمانا بعد الأم تحمله لجدي شيبة الحمد ردان عزيمي شوال حاج مالك نه ما أمك شيبة دوزان أم بيتان مم سيدنا محمد مامام جفاتو نينا مودو بندس من عام الثماني وفات الجد ذا هنمن وخاتم وانو شروانا ذو الكرم شال حاج مالك نه ما توب يوننتي بي مامام فاتو كوني كو دنك اك لوتاخ ني دنك كوكو شال حاج من تولى